Si réw mi amna jafé jafé bu fi am amul frontière ndox bi amul frontière dekk way amul frontière légui nak comme kalifa ya dañoo waxon ñetti wax ñetti baat moy djub djuban ak djuban ñom ñoko wax de président mo wax lolu mom ak son premier ministre gouvernement légui comme niko imam waxe Nengel d'abord flex o moy comme niko imam waxe ñom actuellement parce que ñu ngi jël forage pause coton pour ñep xam 1984 hein lay bonne forage bi légueyam bi mo ngi paré le 9 mai 1985 bu ngeen xoolee 1984 ak 1985 ba 2024 yaakaar naa 40 ans yi war na mat man mii ba ñuy njëkk wax forage pose coto dañuy tànn conducteur jamono baaba ba ku ko si fàttaliku boo moo fi nekk suprès ñu proposé ma en 1985 man maa demoon Louga formation pour conducteur de forage 1985-1986 ba ma jëlisee lañ ma formation lañ ma jox forage bi si jamono Boucar Diouf boobu moo nekkoon directeur général hydraulique Kaolack Boucar Diouf 1986 boobu ba suñ jonni tey ji yàlla ak may dimbale ba maa fi nekk ba fiñ toll nii bon am na lu bëri loo xam ne xam naa ko ci forage dina mu jox comité yañ fa déparoon yëpp mënoon naa leen ko limal président yaag jaxasoo ba si am ak ñu rek dem de daanoo ko jog di daanoo ko jog di daanoo ko jog ba vers les années 1999 boobu la ñu benn si ñëw jàppale ñu ne dañuy réhabilité forage pose coto si wàllu équipement yi ak si wàllu comité de gestion ñu réhabilité équipement yi boobu groupe lañ yoroon boo xam ne dafa amoon cardan ñu ne comme am ngeen courant léegi dañ leen defal da ngeen am groupe électrogène boo xam ne courant moo koy fonctionné noo ak basse tension bu ngeen xoolee poteau fer ya fa nekk jamono yooyu lañ ko fa installé ñuy dox si courant ak groupe ñuy dem ñu jël comité yi boobu nekkoon fa yóbbu leen formé leen si wàllu gestion jàngal fa ay surveillant plombier yooyu yëpp ñu jàngal leen ko jàngal leen comptabilité ba ñoom ñu mën a taxaw di saytu forage bi ba mu yegg si fii mu yegg si bu ma ñëw si difficulté parce que dafay gudd waaye ñu xam ne noonu la affaire bi forage bi déroulé ba 2019 si le gouvernement ba fa nekkoon jël forage yi ne da koy jox flex benn kii bu ñuy wax benn société bu ñuy wax flex o amoon nañ si jafe-jafe parce que asifor yi fi nekkoon dañu bañoon façon bu ne def nañ bu nekk def nañ ko mu tëb fëj waaye ñoom ñu def seeni pexe ak autorité administrative yi fa nekkoon jël président Asifor bi mu trahir ñi nga xam ne ñoo ko faloon parce que bu si ñëwuloon bonoon ba néga ni tey forage bi jogul si loxo Asifor yi mën naa la limal ne ñetti forage rek la fi woon si fii Pons Coto Dingiraay Gappa ñeneen ñi si ne yëpp dañoo bañ ñi bañ la tax ñu bañ dañ leen a président yaay autorité numéro 1 bi boo signé rek ñi si leen amatul problème
ñu ne si bëri boobu ne si bëri boobu def nañ si ay débat yu bari si rajo beeg médiatise ak lu ne mu te rek waaye ñu nax président comité asivor ba fa nekkoon mu trahir comité ba lii moo indi ñu jëlee forage bi si asivor yi jox ko flex ou 2019 ba fii ñu toll amul lenn loo xam ne flex ou ñëw nañ ko fa def ko si forage pour réhabilitation amul. Te lii may wax bu nañ ko tasaare àdduna bi yëpp dégg ko mbaa ragalu ma leen tey parce que man kenn du ma amul luñ may dax ab baykat la bayatuma sax màggat naa retraité naa boo ragalu ma li may wax te xam naa ne kenn mënu na ñëw poos oto sa forage ba ne ma lii flex oo ko fa def taxaw ba mënta ne bon li may wax yëpp dama ko teg si wax boo xam ne bii lu enu maana la. Léegi nag pour bañ a guddal ñoo bokkoon mbir mi nangu nañ ko si suñuy loxo jox ko beneen société ñoo ñoo ngi koy gérer difficulté lii ñuy def si ñun évaluation loo juróomi at buñ la joxee benn mbir nga da ko saytu ña ko moomoon danañ xam ndax yow lii nga def baax na wala baaxul foofu lañ toll. Bu fekkee ne yéen yi nga xam ne yéen ay consommateurs yéen ay usagers yi yàpp ngeen ne flex ou moo gën nañ leen ko bàyyi su fekkee ne jàpp ngeen ne li ñu def dara baaxul si ñu seen pexe buñ ko fi dindee loolu moo tax ma ne xale yi nañ dem ñu waxtaan seen mbokk yi ñu seet yan solution la ñu def. Lii daal moom laa bëggoon a leeral si départ bi pour ñu xam problème flex ou bi li ñu tax a jox comme kii dafa nekk responsable bu mag war a dem Dakar dafa doon war a ñibbi sax man maa ko ne bala ngay ñibbi na nga toog ñu dem seet dëkk yi xam ne ñoom lañ bokkal forage bi ñu waxtaan ak ñoom ci mbir mii ñoom ñu wax ngeen dégg su ngeen demee yéen a xam nu ngeen koy doxalee man dee ma fen ñoom ñooy dem dama leen di jàppale rek su may doom lañ su may sët lañ. Dégg ngeen wax bi imam lii daal mooy li nga xam ne mooy premier point deuxième bi pour que ñu mën koo boole parce que jant bi mu ngi so deuxième bi mooy découpage ñun yéen dund ngeen ko ñun dund nañ ko parce que kenn bañ defee découpage communauté rurale poos oto 132 village la woon 132 village amul benn dëkk boo xam ne mu ngi si biir commune bi te man dee ma fa lu ëpp fukki yoon bon xam naa fa lu bare ñu jaay ñu doole boobu bitee moo fi nekk président ñu jaay ñu doole na communauté rurale bi ñun d'accord na ñu sax pour ñu def ko ñeent parce que ñeenti commune xajoon mënoon na ko nekk waaye ñett képp ñoo toog seen i bureau muy Diema Ndiaye Ba boobu mooy nekk directrice nationale bu état civil bu Sénégal nekk député maire Nioro moo gumbu Cissé ak le sous-préfet bi nga xam ne moo fi nekkoon ñoo toog seen bureau sous-préfet def découpage bi Ablaye Wade yoonam nekk sur parce que moom dafa toog rek ñu defee benn affaire indi ko mu defee décret mu signé dem nañ si benn heure boo xam ne sax buñ la ko waxoon da nga naan ñi loolu moo la doon wan ne ñoom liñ doon def xamuñ te dara mooy benn dëkk ñu wutal ko ñaari tur wax naa ko ñi Kër Bandiou tasaan ba ko ñoro baa Kër Bandiou la tudd ke ñoro baa Kër Bandiou gannaaw si la ko gunay changé def Kër Bandiou Keita ñoom bi ñu def découpage bi dañ def ke ñoro baa Kër Bandiou defaat Kër Bandiou muy ñaari benn dëkk ñaari tur boo demoon sa arrêté ba ba nga xam ne moom ñu ngi ko tegoon sous préfecture ak mairie da nga ko fekk ñaar kii yi kenn bu ma ko lii laa leen ne ñi doon def lii de xamul fii tous donc loolu moo doon sabo bi découpage bi ñoom ñii ñoo ko defal léegi nag yéen a koy dudd bu fekkee ne yéen loola baax na si yéen a xam su fekkee am ngeen si jafe-jafe yéen a xam ñii daal dama leen nañ sax comme ñoom ñoo wax ne dañ bëgg jubal ak jubanti ma ne leen nañ fexe nag li jubandi woon ñu jëm koo jubanti wasalaam. Jërëjëf rafet bi nekk lool
ñii ñëw di doomu poos koto doomu jàmmagen lañ poos koto ak jàmmagen benn lañ te ay doomu mbokk lañ kon suñu doom lañ ñi ñu nekkee seen doom noonu lañ nekkee suñu doom ñu am contenté ak mbégte lool si ñëw bi ngeen ñëw fii pour seet contrôler li nga xam ne moom la ñu dundee li ko Moustapha waxee nag amul benn yomb boo xam ne mu ngi si yow ci wàllu premier flexion ba mu commencé fii ba bés niki tey man mii di wax yéen may chef de village bi néew maa njëkk a dem attaqué ji leen calamelé si superfi ma jigéen jeng mii fi ne jaañ mii fi ne néew yóbbu samay reçu yëpp tegal ko ci tabalam ne ko xoolal mu xool ma indi reçu flexion yëpp tegal ko ne ko xoolal mu xool ma woon ko ne par 3 mois la daan naan fay mosumay am benn arrière mosta am benn arrière mosuma ne ko amee parce que comme dégg ko man jit laa warumay toog ba ñu may coupé néew moo tax mosumay yor benn arrière néew ma woon ko superfi lépp mu ne ma lii de ëpp la ma ne ko lii nag la ñuy dundee ak doom yaa leen jàppale woon nag bañ toog waaye seen dara baaxul mu oo seen kër fa bi mu ñëw biroom oo ma sax xam naa bu ma oo bu ma ñëwee foofa oo xëy na yëf dana kii ndax xam ne boobu mère naa mu oo ma téléphone jox ma téléphone may wax ñoom may wax ak kër fa bi wax amul kër lu ma ko waxul ne ko nag dara ngeen fi def lu baax defu leen fi benn yokkute da ngeen ñuy wàññi dañu jëriñoo ñun ay néew ji doole. ñëw feneen si oo daal baaxul tey baaxul ëllëg baaxul guddi baaxul bëccëg yow ñun bugguñ leen fi tey su fekkoon dañu amoon sañ-sañ benn weer duñ ko fi am ñu dindi leen waaye amuñ boobu sañ-sañ amuñ boobu mën suñu demee nag ba gis ñoo xam ne ñu ay suñuy tànk lañ suñuy loxo lañ suñuy bët lañ mën ñu eggale suñu kàddu ca kilifa ya dañuy am cawarte am fierté pour wan leen suñu métitu xol ak suñu naqari xol ak suñu jafe-jafe yëpp ñu yebbi leen su ngeen demee daal wan leen ne chef de village bu jàmm ngeen ak imam bu jàmm kii mooy imam bi yow notable yaa ngi ne ñii ñëpp fi toog ay kilifa ay borom kër lañ. amul lenn lu baax loo xam ne am nañ ko ci flexion doo naan ba pare facture bu ñëw gën a cher yow doo naan facture bu ñëw gën a yokk yow da ngay toog su robin mbedd mi nii ci woo toj fi 3 mois ba 4 mois def naa su prof ma ne ko am na fi kii boo xam ne 1 an dégg ko mu ngi toj ma leen oo mënu ma fexe ba ñu rek la ndox mi di xelee ko ci mbedd mi rek dégg ko jur gi di si naan dégg ba noonu la su préfet dégg ko ñeñee dog dinaay oo ñu doog a ñëw defal loolu rafet rafet en même temps encore bu njëkk dañu amoon ay délégation ñoo xam ne ñoom ñooy ñëw récupérer dégg ko joxe reçu ñu fay leen ñu yóbbu xaalis mais léegi yow yaay bàyyi ko fii bu ñu indil reçu dem ba poos dafa fay xool boobu coono lu ko gën a métti nga doon kilifa nga jógee ko fii di xoy fii ba poos da yóbbu sa facture ndox loolu métti na te bu njëkk ñoom ñoo doon ñëw indi dégg nga ko seen ndaw ñoo doon ñëw fayeeku ndox mi ñu jox la ñu loolu mu ngi si découpage bi tamit ñun si suñ jëm bopp gisuñ si suñ jàmm gisuñ si suñ salaam ndax Daarou Salaam nga la ñuy yóbbu fii ngay jógee koo dem ca tali ba ci ñooroo ngi nii ñun ñooroo ñu damandé woon ñëw ba dara lu mu sotti bitéy moo ko yàq moo Mamadou Bessane bitéy moo lal Mamadou Bessane ne ko ne buñ demee daal buñ demee ñoor dañuy nangu seen suuf si nax ko ci politique ba Mamadou Bessane gëm loolu ak quelque membre fi ñu ne ah déedéet buñ dem pop buñ dem daal ñoo ñu yàq noonu te boobu Ablaye Wade di def ba nga xam ne di bu daal lu si lu dóor décret pour dégg ko ñu dugg ñoor ñun la affaire boobu essayé kon loolu ñu war leen ne yéen ñii nga xam ne yéen ay suñ tànk di suñ lambiñ su ngeen demee ne leen jàmmagen chef de village ba imam ba notable ya ñoo fa nekk ñëpp dafa eeho bugguñ dara ci découpage bi ñu def Daarou Salaam nañu yóbbu ñoor loolu lañ leen sant ngeen waxal ñu ko yéen ay suñ lambiñ yéen seen suñu loxo yéen ay suñu bët am nañ ci yaakaar nag comme gis nañ leen te xam nañ ne ni kii waxee kii wax ju mu wax dañ koy gëm parce que kilifa la tolootu fi mooy waxee luñ koy joxee suukar muy wax lu dëgg lépp lu mu wax buy guddi bu bëccëg gëm nañ ko gëm nañ ne li mu wax ci yéen loxo yu set ngeen lamm yu set ngeen tànk yu set ngeen loolu moo ne ci yéen kon na ngeen jottali suñu kàddu parce que contacté woon naa fi benn politicien pour dégg ko def lettre pour mu yóbbul ma lii par yàlla indi la kon damay xam ndox mi ak fi naan ndox ci laa ndax man awma njaboot googu awma jur googu te ñu ngi may fi naan barki dee moo ñaar dañoo ñëw fekkuñ ma fi fekk ma tukki ñëw facture boobu sama doom moom la ma koy waxoon gisuma ko ma ñëw yëg si taxawaay ci lañ coupé sama robinet bi yàq sama bëti robinet bi rus paos moo tax defuma ak ñoom fitna waaye xam naa fu ma war a jaar ba mën a ñoom fitna ndax jënduñ sama bëti robinet bi jënduñ sama robinet xamuñ droit ñëw ne ko karaj tëj ko defuñ ci dara dañ koo yàq tey bi ñëwee di defar di ñëwee di defaraat kii lawaat kii dama leen ne yéen laa rus ak buri man na ci robinet ba waaye su dudoon yéen xam naa fu ma war a jaar ak yéen ndax defuma jiite jàmm bagage jàmbur bi maru koo toog di ko yàq ci ngelaw waxuma fayam ndox mu seer mi sax waaye jënd robinet rek dafa métti nga jënd robinet doon jigéen yéen sa robinet di fay ndox
man ndox ba ma daan fay ay ñetti téeméer laa daan fay ay ñaar téeméer fi mu ne ni ay facture junne laay fay junneeg nangam te xawma nitam xawma nitam xawma jitam. Waaye loolu yëpp maa ngi xam ne ñun ñoo bokk ay dëkkandoor lañ rek di ca indi fi na xamul njëriñ te ñëpp samay doom lañ. Kon nag bu waxtutee ma gisee fu ñu koy waxee naa ko rus bëri ak rus ñi ñëw ci robinet bi moo tax waaye xamoon naa fu ma mën a jaar ak moom ba mu fay sama bëti robinet bi defaraa robinet bi nu mu mën. Waaye nit ku ne sa dëkkandoor da nga xam ak moom kees lépp lu ci nit di gàddaay ak naqar nag ke dëppale wul ma ci. Waaye nag may cër ñi ma dëkkal moo tax ay suba wax naa leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñuy nuyu mbooloo mi fi teew yëpp dëkk beeg gan ñi ñëpp ñuy nuyu Thomas Moustapha Wole ak ñi mu àndal lépp tabaarakallaahu. Li nga xam ne moo leen tax a jóg ba tax ngeen ñëw fii muy mbiru ndox mi ak liñ ci wax dégg nañu. Te yow itam Serigne Moustapha xam nañ ne mbir mi moom am nga ci xam-xam bu baax a baax a baax xam-xam bu leer loo ci wax rek loolu téere lay doon ndax forage koos ba mu tàmbalee ba léegi boobu bu fii gan ñii di ñëw di ko jël di flexi ko yow lañ ci xam te nekk fa ak commission bi ci nekkoon tabaarakallaahu. Li ñëpp wax nag rek wala ñu jot a wax liñ wax mooy dëgg. Man de équipe boobu biñ fi ñëwee ba léegi ñun jafe-jafe ndox lañu am dugut jafe-jafe ne ndox mi ñëwatut waaye facture yi ñoo seer facture yi ñoo seer ku nekk la nga daan fay suñ ko doublewut ñaari yoon itam jege na te am na jamono ñi fa xam ne ñoo fi nekkoon de Achifor dafa mel ni sax ñoo ña xamoon nañ ñi néew doole ci dëkk bi ak ñi am doole ba léeg-léeg dana am koo xam ne mën nañ la muyal ñaari weer ba ñetti weer nga boole fay. Waaye ñii benn weer boo ko tëbalee ñaareel ba dangay ñëw fekk ñu kuppel amuñ ci benn masla wala boog ñooña daan nañ xam kilifa koo ci kilifa yi ci biir dëkk bi koo xam ne xëy na daan na fay régulier waaye mujj gi am nañ jamono boo xam ne xaw na am rëq-rëq tuuti mais loolu wax duñ ko seen yoon tute ca lool dañuy ñëw rek kuppele dem seen yi. Man nag ñun daal liñ la mën a wax ba Achifor bi fi nekkoon su maroon a dellu si waat ñun moo ñu gën bi fi ne moom arrangé wut ñu dara dara te ñi ko ñu jiitu ni ñu ko waxee yëpp dëkk bi sanc yaa ngi yokk waaye tiwa yi yokkoo muy tiwa yi di toj dana fi toj nekk fii man am na tiwa yoo xam ne man maa leen man leen réparé ma bopp jël peel jël ci pikk ne xale yi kaay leen gas ñu kii ma jël nakati peel kii ko loolu def naa ko am na yoo xam dana fi nekk ngal di leen doo xam sax ma leen di wooye loolu jafe-jafe la te ndox waroon a nekk li gën a yomb ci Sénégal bi ñuy rootee ci teen yi boo jëndoon baagu 5000 francs waxuma koñ bi waaye dëkk bi danañ ci root ba déwén benn 5000 francs. Waaw léegi nag yow weer wala 10000 francs ah wala 8000 francs wala 15000 francs bu at loolu ñaata la ci xaalis te ndox moom waroon a yomb ndox ci li waroon gën a yomb ci la bokk. Waaw kon état yi ak état bu mu mën a doon nañ di yërëm ci suuf waaye état bu mos a ñëw baykat yi ñooy gën a dee ci wàllu wu ne nag ci wàllu wu nekk woo xam ne nit da koy jëriñoo di ko jëfandikoo baykat yi ñoo ci gën a sonn àll bi ñoo ci gën a sonn àll bi dund ak malaayika la ñuy dund sëñ bi xam nga luy dund ak malaay duñu naan duñu nelaw duñu lekk malaayika du naan du lekk du nelaw laa yosra boona wala yàqu luuna wala yanaa moona dund ak malaayika la ñuy dund ah loolu dund bu métti la nañ di oyofalal àll bi li nga xam ne moom lañ bokk surtout ndox na surtout ndox waroon na yomb waaye dañ ko gën a jafeel nag ah mu nekk lu diis ci suñu kaw te léegi suñ jabot gi min na ko suñu soxna yi min nañ ko
tay bo fi waxuma sax tayen way robinom bedd sax boko fi defon duñ ko roti min nañ yi ci bir kër gi war nak lolu dañ ñu ci wara jappalé dimbalé ñu ci bo gëna yom xamna dal ñun dal ak lu mëna xew ci teñ ku ko dal moy la fi neewon mo ñu gënal li fi nekk ni wa salaam man defna nawet ba neer wacc mënuma mënumaay nan suba tiw ba nga tax fi ci ko bint jall so démé so ñëwé wax leen ñu neul wat nañ ko wax kelifa way ana plombier yi ñu jëlé won ko ñu ne ko asfor ana ñooñu nga jël kenn bayiko mu ding ray mo yor kay mor mo yor fi balang koy jot ñu ne daga hoti kawla ñu joggé kawla ñew fu do gado jow ding ray do ko jot fofu yow do nan ngay lor nit ñi ci bu fakki bi ñewé gëna xeer man mos ma fay asfor mos ma koy fay fakki 10000 man dama fay 10750 man dama koy fay mos ma koy fay asfor kiyo bu toje so na jim mu na waaw nga na ko ay gay la ñewal so tew bi mu ngi toj bala nga raxu mu yexi defaral la ñi da neen da nga fukki fana juroom do len jot ben plombier bu ko yor fi département bi yop man na yor kay mor yor mirna sabax yor kenn ni te bala ko jot da ngay wote kaw la ñi di do ko joxe digal nga yow nga tok do na bu yeb bu yeb de ñu ñu taxaw la nga fay ci bo demé fakki bu fess bu ser ngay fay baaxu ci woy ndaw lay ñoon lay teural fi gi nga ñom fañ ko bawon plombier yi fañ bawon jamugal yokku na ni robine yokku fañ ñom fañ bawon robine ci woy wala ci woy yem bañ fi nekk ba legi ben ci woy yokku ci dëkk bu ko fi yokku ci woy nama ko amu fi ci woy fi nekk ko rek fi ne ci dëkk bi yokku ma xam ni ñi la koy defal sen da ko mën ta def ñu koy defé dama ngay def blanc ci jor yalla xam ko mo ko ñu ñepp leen gëlem leen sax dama dégg Mahad di wax né ñun gisun suñu bop jamugal gisun suñu bop ci Daru Salam ñu ñew ci Asifor ma dama wax jamugal gisun suñu bop sax ci Boros Koto parce que buñ né Asifor dégg la na mo téné flexo bi fi nek mais problème muy commencé ci Asifor parce que Asifor ñom ñoo dirigeon ndox bi ñom wa poche ñoko doon géré ba nit ñi seen ñoomi neen ñu am ci ay problème bu ay bori nek ci seen biir ba nga xamne li ci warona yegg sax ci niveau gouvernement bi sax dafa yon te ba dem na jëmi jamono bu xamne réunion ne ba nga xamne ku ci nek ne bu diw fay duma fay te alors que moment bobu xaaliss bobu waro nañ ko mëna may parce que ñu revendiquer nañ ñaata yoon lañ def ci woy yu ne dañ ci dama moment bobu waro nañ mëna def benen installation yenen ci woy yo xamne dox ci mëna écouler carrément balay élection wu ko jël ci on donc flesco biñu ñew biñu len koy jox man réunion bobu man bokona ci ñu doon contre ñu jox ko flesco parce que ñi délégation bi demone man ci la bokk ci la taxawal sous préfet bobu adjoint sous préfet sa mo fi nek mo té wo réunion bi ma té ci loxo malako ñun bëgguñu tay bëgguñu ëlëk ndox mi di dem flesco suñu amoo luñu gënal mu dess Asifor mais Asifor aussi tam bu ko déssé tamit Asifor nam ñu ngi doon tok jout mais dess nañu liggé ñom tamit parce que même dirigeant ñoo fa nekkon même tête bi ñoo fa nekkon kenn ku le remplacer ñomi neen bu chaque réunion bo xamné ci amna comité yo xamné dañ koy changer ak ñu dafay am ciow yu bari fekké na donc dañuy wax nekkon jamu gën ci bopam ñoo gisu ci walu ndox ñoo gisu seen bop ci poos ko to donc Asifor nak pression mom ba legui dafa nek ben jigen law ñu la wax buri diba parce que baye do bi mo remplacer baye té am matière de travail du lool l'homme qu'il faut à la place qu'il faut nit yi limu mënda ko koy dox mais parce que duma mako lo liggéey dama jël sama dom tek fa bari na lool moko dox kon il faut retard bobu am ñoo biñu ñëw ñu né facture yi liñu tax ñu yok ko parce que dafa fa dem na parce que buñu topato ci ci robinet yi ñëw amna yéne contrôle ñoo xal sax buñu tilimé ñom ñokoy nettoyer mais bëggul yom da tel sorte que bu ñëwé bu fekk mu tilim dañu ñëw rek photographie rek dafa tilim dox facture ben fak ki bi rek né 5000 la quel que soit la consommation bu nekké ba 5000 la ben mois manam 2 mois moy 10000 2 mois li moy 10000 ben mois bi 5000 mais lool estimation bobu soit nga lor niki wala mu lor et puis ça pas du tout logique donc d'abord installation au niveau du village concernant tuyau baaxu parce que tuyau ndaw mo wara évacuer ndox ci ben grand bu fekke robinet sax la rigueur mais bu fekke yene debit
ndox yi atanu ko motax bo tourner ci koñ ni ngi tok tuyo yaangi sulé té réclamation mom def nañ ko ci asifor ka def nañ ko ci pelesbo ba légui dara sotu ci comme donc nak ñom comme li ci dara wax ki wax wagay wax mu né jubante xama ni bala ngay jubante day fekk ga jub ñom ñoko jiri ci buñ jubul donc ñun mënu jubul kenn moy lo ci kon mir mom luñu wara sétat yeen bo len yégué aussi comme yéne ngéné yéne acheminé wala yégué niñu xamné problème bi sa démarre ci installation bi ci flécho ak ba ci mais asifor mo télé flécho bi do mom sañ ñu ko ci wax waaw mo télé suñu amone luko gën nak mo ñu gënal waaw suñu mëne aussi buñu newé ba nga xamné ñax bi am na buñu ñëwon tout ce qui est installation li wara changer tout à la norme écoulement bi wara dox ni mu wara doxé parce que ñom buñu même buñu installer amul xamuñ fu pante tak ainsi de suite ñom dañuy sul rek 50 cm ñu sul bu nekké montagne ñu sul bu nekké ni la ñu sul légui nak bu fekké pression bu wara wara ki amul doole mu wara yek ci bobu day automatique donc ci message bobu ñu leen di lancer li leen bu wara démé ngeen ko xal ci sul ne leen ñu dal on est en carence d'eau mën nañ wax buñ wax pe manquement total mais on est en carence on est en pénurie di leen gëreum di leen sant ci ñoo bi ngeen ñoo concernant découpage bi nak ñun on est là digënté fi ñu sanni ak bi sax 6 km su ñu amoo lu ñu gënal mu jégué am lo nañ ko ci bolaal wa ci biir jégué bobu ci bu ko jégué tamit na fekk ñun ñu mën ci gis suñu bop duñ bëgg dem ala va bi dem rek nañ nit ñu ngi ni rek parce que bu gënal li la def lu ñu xol ko ci ak conséquence lu ci wara nek dañ ko sétu daw lolu tam wala day ba ñu ci def la nak day sétu ci lolu ndax lan dal avantage lañ ci am ak yan mo ci nar nek ci inconvénient suba du jar soral di jéggalu ñu di bal wax ñet nuyo chef de village ak borom imam di nuyu gani di nuyu tamit plus particulièrement sama promotionnaire Mourou Lamine Mbaye ñu def ndo 6e ensemble li c'est mako jox ba ñi ngi rafetlu affaire yépp danaka su borom dëkk waxé imam wax rek ñom ñun yeneen dëkk ñun ñu ci dess ñom portal nañu message yépp parce que ñom luñu bëgg ñun loolu lañu bëgg légui na difficulté yi ngeen liñ wax fi ne flex au mo ñu ko tek loolu ma dama ci jox exemple rek bi passé tout récemment le 5 juin ñom seen facture bi so xol dafa am logo wave kon am nga droit nga fay wave ma fay wave man le 5 way ñew sama kër le 11 ne récupé ñu insisté yana fi am nañu fa nek su dé instant mi fi kéra mu fo won ñu insisté sama yaay wax ba son voilà apparemment ñi né mëna ma téwmel gaay bay né forcément dañuy coupé sama yaay né ni ngay mënd coupé yeen ki fay na né la mom wave lay fay musuma taxaw ak fambo non di fay man à chaque fois man wave lay fay way insisté sama yaay na légui do coupé parce que ki mi ngi en chantier yëk 6000 francs jox ko 5000 francs lay man mom depuis mo kélé ko commencé ba légui chaque mois 5000 lay fay su dé 2 mois may fay ki comme na fa lañ ko tek di ko temps buy ay temps ay asifor ay 1250 3250 2250 la ko fay kon affaire dafa yok lool difficulté la tay waji man bu mu ñi dama sa pause man dama dem sen siège bi la dem plus au directement la dem jox nañu ay information yu bari yo xamné gaay sen agent yi ni ñuy communiquer un baaxul dañuy def lu leen neex amuñ droit recevoir xaliss na sa tay maram kaba birom lay dugg yagu dara maru une semaine mom expliquer lool lu leen neex lañuy def mune ñun amuñ sax droit di fay ñoo ñoon di wër noon té fi da ngay taxaw waji la la xat do ko xaliss té amo droit nga do ko xaliss té ñom ñoo lay la xaliss bi dé xol xom na fa li ngay duggal té ñoo amuñ droit la xaliss comme ni ko ni waxé rek difficulté mo fi nek agent yi communication zéro am nañ agent xam dañuy dugg sa ga di contrôle lu sax nuyu nuyu sax du am ñew rek dem kër ga fekk ko fa ay mbam fekk ko fa ay xar ay nit nga fay communication do wala jall ci domaine bu nek nak communication su amul liggéey bi zéro lolu dal mom moy problème cynisme lay dimbal limis mou dimbalé ngeen dimbal wa assalamu alaykum mbolo bi ñi ngi noy ñep di ziar ñep di jéggul na ci cadeau yi dafa fekké né genre humain ni su amé da fay rafet comme niko pas foudé waxé sank kélifa dëkk mom bu né imam bu né borom dëkk né imam rek yobal nañ ñep bu jëlé kenn ci jigen yobal nañ ñep mais ñu nit comme tay nous suma natango bay waxé ci bi dëkk bi dafa am ñu fi nekk ay conseils municipaux man mi di aduni tuddu Omar ma nek conseil municipal ci commune Daru Salam ngeen ñew fi tay ci ay jafé jafé yo xamné da ngeen ko bokk ak ñun bi jitu di mburum ndox mi li ci ñep wax mo am ben
li may ndek wax moy agent yo xamné amuñu ben respect agent yo xamné amuñu ben respect moy bu ndek ñaaral ba facture yo xamné dafa doubler wala mu tripler la fi nekkon ñettal ba bu fekké na amna lo xamné yaq yaq bu am ci ndox bi soko bëggé régler bu ndek ba bo oté légui té nga gis ku ñu régler ko légui na da ngay oté ba mu di xam population bi nga xamné dañ bañ mbéd yi def ay yongo ba am yaq yaq wala gune yi dem dox parce que ndox bo xamné dafa dem di gën ci mbéd mu na fa tek lo xamné ay microbe la xalé yi romb ko xala xamul dara mu nan fa mu na fa jëlé fièvre ko inconvénient yépp ñu koy dund légui dañu obligé ñun pour protéger suñu xalé yoyu pour buñu jëfënde ko ndox mo nan ko mu ndi lo rang ci ñom ñokoy défar gëssal suñu bokk takal ko suñu bokk loolu du dëgg du yoon motax liñu bëgg moy flexi au minimum buñu soñon comme niko borom dëkk waxé sank rek buñu soñon tay ni wala ñu wax fin du mois de juillet bi kon fuko nit mëna yéggalé ci kilifa yi ci kaw ba ñu gënal ñu flexi au fi ci lima wax lim sank bëgg nañ ñaaral ba découpage bi mën nañ ci wax doomu dëkk bi lay doomu commune bi lay wayé tay découpage buñu né tay amna suñu papa ji amna lu wax dëkk bo xamné ñaari tour la am ci administration loolu du erreur mo lay won na ñako doon def maîtriser wuñ ko ñaaral ba nak bo ñu gëy tay ci commune Daru Salaam biñu bokk nga dem dëkk bu ñu wax tay ba Njufel ñu ko sañ tiaré pour nga ñëw fa sa commune ba nga bokk da ngay romb commune bu tiaré commune bu Poskoto commune bu Nioro sokone commune Daru Salaam loolu dëkk pa la kuy dem sa commune romb ñetti commune commune tiaré commune Poskoto commune Nioro soko dem sa commune jamm nga romb benn commune commune Nioro soko dem commune Daru Salaam découpage bo baxul kon tay niki kay bo degg ñu découpage moy set len regrouper len dekk yi ci ben dekk bu mag ngeen boole len fa suñu outil ki lu jafé luñ fay lijeenti lu jafé li moy découpage motax ñu nit dinañ ko yuuf fi ko wara yuuxo doomu dekk bi lañ lo arrangé dekk bi ci lañ dox ci lañ di wax suñu esthétique conseil municipal téré wut ñu wax en tant que doomu dekk bi lañ wax découpage bi nak né arrangé wut ñu dañ ko wax en tant que doomu dekk bi arrangé wuñu to xol len ci côté bu né arrangé joxna len exemple ay dëkk yo xamné bo démé fi bëgg Velingara ndemel Santi Tiaré ñeu kër Serigne Omar Touré kër Mboudori ñoo ñëpp ñetti commune lañu romb soko dem sa commune lool kay wax dëgg faal ku len bo lon Tiaré mo len gënal ku len bo lon Poste mo len gënal ku len bo lon tamit Nioro mo len gënal légui nak dañu bo len Daru Salaam ko lool lañ amone soko imam alaykum rahmatullah joxal ñu ko mbolom yëpp di neew suñu papa yi comme ni ngi ko waxé ñun fi dom lañ ndax ñu bari fi nek fi yakarna do nañ tassé ci all bi bok ay tool di galu ay tool donc jamm gën ak koos ben la mo présenté wu man Moustapha Kalla yalla def na yag nañ ci passé di ci yëngu man ma nekkon élection yi passé coordinateur coalition jomay commune Poste Koto pratiquement ba Nioro ba Daru Salaam yëpp dañoo andone di liggéey donc li ñuy jambat bi mako waxé dama ne ko loolu ñun combat la bo xamné sax dañ ko porte ndax japp na ne Mamadou Lamine Mbaw mi mbay mi ma andal mom mo nekkon plénipotentiaire manam lepp lo xamne mu doon walu élection yi document yi affaire administrative yep mom lañ ko joxon arrondissement Poste mu umb 6 communes donc yaakar na jëm ji xébu na waye nak voilà mom professeur la mu ngi jàngalé tay bañu sen man mi Dakar la nek Medina nek commerçant di yëngu deug yalla yalla def na parti bi biñu ci amé ben ndax fi ni yaakaarna bari na lo xamné ni biñu amé luñu jall la ñun biñ ko yégué lañ ci mën dinañ ko def ndax kilifa yi nek parti bi respecté nañ ñu wék nañ ñu ndax même pas 15 jours avant tabaski bi le ministre de l'eau et de l'assainissement Cheikh Tidiane Diey bi muy ñëw Kaolack woon nañ ma téléphone wax ma informé ma ministre bi néna dafa bëgg ñëw Kaolack jafé jafé ndoxu Kaolack légui nak lim bëgg moy bëggul duggu Kaolack té jaaroon ci buntu bi yeen yaakaarna yeenay buntu Kaolack muy département Nioro ba sa fiñ di néw dukk yoy yëpp ñu dajé man dama délégué won nit amone jafé jafé yo xamné ci biñu wër ci campagne bi collecté won nañ ko ma wax ko né ko ñu doléance kër ma jëwé la xoo dëkk yëpp kenn ku ci nekk rek jafé jafé bi nga am nga jël ko am ko délégué mu dem biñu démé mu recevoir leen déggul leen attentivement promettre leen né leen finalement sa limu obligé def moy comme ni dañ def ben cahier de doléance bo xamné ni dañ ci résumer li nga xamné mom lañ sox yépp muy jafé jafé ak luñu bëgg ñu teungal ko joxo ko mom dina ci liggéey lim ci wara liggéey ak ñim ko wara liggéey donc kon li ngeen wax ni dafa nekk point bo xamné yaakaarna point bu essentiel la ndax
man mi di wax ak yeen comme li ngeen wax yeen ñep loolu lay dund man sama keur man sama soxna mo fa nek ak sama yaay sama facture ndox bi ma mujjé fay 30,000 la sen directeur général Abdoulaye Diagne xamna ko dama ko photo mo yone ko wo ko téléphone manako ba paré li ci gëna graw dañu dam sama théo bi nga xamne moy jox alimenter sama bir keur salle de bain yépp waji da ko dam bima ko woyé mu jël mo expliquer ko mu tit nangotu mu jël manako graw dama obligé fay plombier mu défal mais dama ko naron bima ko woyé amna ko mo boral dama wol ko dina dem fo dina yebal élément yi défal ko manako no graw juste que dama lay informer pour nga xamne agent yi ngay yebal ni ñuy liggéey baaxul ndax man flexio man mi di wax ak yow muy asifor forage de poste biñ fay nek dama don liggéey ak ñom bari na lo xamne muy imprimante wala photocopie wala bagage biñ lan soxla rek biñ ma woyé dama len koy jox ñi may biñ ma mëne fay ma biñ ma mënu fay diko dag sama facture donc dañ dan jappalante sa ndox yaakar na état lool la état dafa war di dimbali population mais warul di dimbali ko population yaakar na ñun ci biñuy wax dañuy wax ci bannière président jomay fay and ci ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko kuko xamne population sénégal ñor na ndax tay ji yaakar na mu ngi Anse Bernard di lijeenti comme problème yu melni moy litige foncier colaban la jogué ndaw ñu fa yëkëti won ñom la démon di len réconforter bi waxtaan ak ñom xol ban solution lañu and trouver donc ñun li tamit bo gisé mané ko nañ and ak li nga xamné moy télé bi post TV la tuddu buñ ko amé ndax li da fay am solo wax da fay am témoin bës bu yalla défé bañu bama mëna rencontrer ministre bi wala ma rencontrer les autorités compétentes bi may dem dama len di jox lien bi na len xol len légui nak fi yaakaarna amna ñu fi tok ño xamné ay kilifa lañ boy wax kilifa moy ño xamné tay bi bo bëggé bindu lettre wala lu mënta doon pétition wala lu mëna doon rek lu mëna doon mémorandum wala dara ñom mëna ci and ñu liggéey ci ba nga xamné ni bo leen di jox lo xamné day and ak preuve bu défé ñom lañ ci wara def dañ koy def yaakaarna ci babu tafam yi lim wax ci walu forage bi ñun loolu duñ ci tek dara li leen di wax rek moy wax ngeen dégg nañ inshallah rabbi liñ ci war rek moy fexé ba ñeko wara jot civil ko ba liñ ci wara def ñu def ko yakarna ñun lool moy suñu rôle bo nekké ci localité di yëngu jafé localité bi mo wara nekk yow manam sa mo wara nekk sa xey mo wara nekk sa gon donc ñun lool moñu taxaju biñu neexon buñu politique dañuy dem rek top ci kaw sunu biñu suñu yoon du nekk ci département Nioro wala arrondissement Poos wala commune Poos mais liñu ñor moy suñu commune ñu dëkk suñu ay gox donc li mom problème la bo xamné soulevé nañ ko bari na ay yenen dëkk yo xamné ñu ngi koy wax donc ñu dinañ ci taxaw luñ ci wara def dinañ ko def ndax ku nekk xamné le président Sonko bu mu yégué légui ak gouvernement bi yépp ñu ngi wacc ci terrain bi ndax fi ci département Nioro ñetti ministère yu bokul ñew nañ ministre de l'assainissement ñew na fi ministre de l'agriculture Mabouba Diagne ñew na fi ministre bi yor walu écologie Daouda Ngom mom itam ñew na fi donc kon département Nioro faté wu len ñun liñu war rek inshallah rabbi moy comme lima wax yalla la information bi suivre ko ba inshallah rabbi biñ fi ñëwaat ñu ñëw fi ak bu ngeen ñëwé biñ ñëwé ngeen talal ñu né ñun kat la ngeen ñi waxon def ngeen dinañ ci def luñ ci mën bu soobu yalla yëne ñu ngi gattal bu baax bu dé Moussa Mbaye amna luñ ci sanni